fii ak fan yii néew laa la wax bu ceebu Moubarage bi jeexu na ngeen ma woo. kenn dootu lekkati ab ceeb ci Touba lu dul Moubarage américain. kenn dootu fi lekk lu dul Moubarage indien. kenn du fi lekkati lu dul Moubarage barabara. sëñ bi ceeb yi ngeen topp di ko lekk seen biir yor ay baratmaag lu ne ngeen dugg ci te gis Moubarage mi doon ko jënd si doon fa ngeen ko teg ah yow mii di ma seetaan yow laay waxal nga naan ko muy waxal yow laay waxal ceeb bi moom di ngeen ko jënd ci nii baa ngeen jënd ko ci naa xaaral mu wuy appelé addiye yi sax ñu xam. maa ngi nii di yóbbu addiye ñaar fukk yi nga xam ne moom la ma sëriñ bi doon laaj loo tey di mardi la 17 mars 2026 addiye ji ñu ma jox mi ngi toll ci 1 million 202 275 1 million 202 275 moom lan ma jox ma war ko yóbbu ci sëriñ bi dama bëgg gaa ñi xam ni ñaar fukk yii ma sëriñ bi laaj loo dañ cee am yaqin ni suñu borom mi aji bind ji nangu na ko ndax fii may wax ak yow 7 jours yi rek jox ko gën a fukki million ak juróom yoo xam te ñaar fukki dërëm yi leen ma ko jox bi koor gi commencé ba léegi jox naan ma fanweeri million ak juróom-ñaar yoo xam te yóbbu naa ko ci biir kër Cheikh Fall damaa bëgg ngeen xam ne li leen yàlla jox faw ngeen jox ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba lii ma sëriñ bi laaj loo bu ngeen ma ko joxul jinne yi jox ma ko su ma ko jinne yi joxul malaaka yi dana wàcc ca kaw jox ma ko waaye faw sëriñ bi am ko waaw loolu mooy wax ji waaw yow mii dama seetaan nag yow laay waxal bu dee da nga cee bëgg a barkeelu numéro bi ngay def 76 404 04 48 maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi doon indi addiya yi nga xamante ne mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di mardi le 17 le 17 mars tey di mardi le 17 mars 2026 addiya ji mi ngi toll ci 1 million 200 2200 moom lan ma jox ci ñaar fukki dërëm yi nga xamante ne moom la ma sëriñ bi doon laaj loo mboolem koo xamante ne bëgg ngaa barkelu ci ndogu Cheikh Fall yi numéro bi ngay def 76 404 04 48 wala nga def 76 640 32 13 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba addi jaa ngi nii dem sëriñ bi wasalaam. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi doon indi addi ji nga xamante ni mbokk taalibe jox nañ ma ko ma toog sëñ Cheikh Touba Toul di rek Cheikh di xarit borom Daaru Béere di doomi Sëriñ Assane Fall naaru Kawsara tey ji nag Fall yaram ci talaata ji tey di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor gi addi ji nga xamante ni mbokk taalibe jox nañ ma ko moom laa doon indi muy 1 million 202 200 moom laa ma jox tamit ma ko indi ci ndogu Cheikh Fall yi bi koor gi tàmbalee ba léegi joxagu na ma 37 millions yoo xam ne indi naa ko ci biir kër Cheikh Fall kon li nga waxoon rek xel woo gis daal ak woo moo gën a métti te ñetti fan moo des ci ak wi kon na ko gaañu matale waaw. waaw tubarkalla macha allah si Ibrahima waaw ñi ñuy seetaan yëpp daal nañ góorgóorlu ba yéen yi nga xamante ni moom nga bëgg na lépp jàpp na di sant bu baax tey ñaan suñu borom yàggal fii suñu kilifa gi suñu yaakaari tey Sëriñ Amdi Xadi mu yàgg lool te ànd